jaaroon ci yoon wi nga xam ne am na beneen yoon wu naqari daal la ñoo bàyyi ko woon fii jëm Amérique bañ demee ba àgg Amérique dañ leen a téye ci camp ba lu toll ci weer. waaye nag ngir ñu bàyyi la nga dugg dafa am ay sart yoo xam ne sart yu yéeme la Mbàkke mooy tax ñu bàyyi la nga dugg ba ca jiitu mooy da ngay fas yéene doon borom ñaari tur yi ba ca topp moo di da ngay bàyyi diine l'islam nekk jeneen diine ñooy tax ñu bàyyi la nga dugg ca biir. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu maa ngi nuyu Face au Destin Face aux activistes du groupe Fatwa mboolem groupe yi nga xam te ni yëpp ñu ngi topp kaddu yi leen ziar leen ndokkeel ginnaaw ba ñu nuyoo xalif général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg loolu te wér. dafa am benn déclaration bu ma dégg am ku koy wax ci kanam Sëñ Mountakha ay wax yu doy waar yu jéggi dayoo ci États-Unis d'Amérique di wax ni ñi nga xam ñoo jaar ci yoonu suuf di dem dafa am ñu dëpp te li tax ñu dëpp leen mooy dañ leen a signaloo pour ñu nekk ay góor jigéen waa ñu nekk ay yéefar génn ci diine ji tax ñu dëppaat wax jooju dara amu ci dara amu ci wallahi alazim amut ay wax la yoo xam ay sos la dara amu ci ku xam Amérique ni muy doxee sax xam ni loolu mënut a nekk parce que fii amul loolu amul affaire diine sax bàyyi ñu ko xel kenn ku nekk dañ lay bàyyi nga pratiquer sa diine ba nañ ko ba boo waxee ba laal diine sax dootuñ ci nangoo avancé ti maanaam képp koo xam te ne dangaa laal diine yi jàmbur sax dañ lay yóbbu ci yoon teg la ci yoon. États-Unis d'Amérique amul loolu White House bi nga xam te ni mooy Maison Blanche dafa am kaamil am bible am toraat nga xam te ni ku fa nekk président sóoraal nañ tey président jullit bu ñëwoon tey ci kaamil lay waate. sénatrice yi ak sénatrice boobu ngeen fi doon dégg temps yële mu doon waat soxna soo su dëkkoon fële Minnesota bi muy waat gis ngeen ko kaamil lañ ko indil mu waat. Amérique amul problème yooyu amul ay problème mu diine réew la moo xam te ni ñëpp ko bokk ñëpp ci yam tamit ku fa dugg tey ak ka fa dugg démb yéen a fa yam moo xam nga am kayit moo xam amoo kayit ci quelque ay détails ci privilège yi rek xëy na waaye daal wax ju ñaaw la joo xam te ni amut te wax ko ci kanamu sëñ bi sax dafa nekkut ay teggin sax di wax loo xam te ni xam nga ni wax ji amut yow mi koy wax wala ñi la ko wax xam nañ ne amut ñoom ñu ñëw tamit bëgg sëñ bi xëy na jox leen alalam wala mu dimbali leen war woon tax ñuy sosal am réew te mën naa yàq lu baree bari ci diggante relation réew ak réew wala mu yàq sax ci diggante tarixa bi ak États-Unis te loolu nag ay wax la yoo xam ne ay risque la moo tax ki ko waxoon moom xam na ni li mu wax ni dara amu ci wax dëgg yàlla dara amu ci ñun xam nañ ñu bari ñoo xam te ñëw nañ fekk suñu fii ci Amérique ñëw fi biñ ñëwee ñenn ñi ñoo leen dalal ñenn suñu xarit dalal leen amu ci kenn koo xam te ne nañ ko wax sax lu mel noonu xar ak lu ci yooyu beneen bi mooy li gën a bare ni du dëgg tamit sax mooy maanaam Sénégal daa amul problème dafa am problème mu diine tey réew moo xam te ne dafa amoon problème mu diine ci misaal nit koo xam ne dafa tuuboon dugg ci benn diine ay famille sonal ko wala lakkal ko wala yu mel noonu kooku am na droit def li ñuy wax asylum mooy nga xam te ne da ngaa wax ne dañ maa xatal fa ma nekk dañ maa bëgg a xarfal wala dañ maa bëgg a nangal fekk ngay jigéen wala dañ maa bëgg a nangam wala dañ maa bëgg a forcer ci nangam wala yu mel noonu kooku Amérique dañoo ubbi seeni buntu pour fat la wala yu mel noonu wala tey ñu xataloon la ci wàllu diine wala ñu xatal la ci wàllu askan wala xatal la ci wàllu Sénégal amul problème yooyu far Sénégal amul problème yooyu bañ naan leen da ngeen nekk ay chrétien wala da ngeen nekk ay juif wala da ngeen di weddi yàlla doo dugg ci Amérique kon Amérique météo du guddi Amérique du réew moo xam te ne ci loolu lay dox sax dara amu ci wax ji dara amu ci affaire góor jigéen tamit choix nit ki lay doon mais nekkul loo xam te ne dañ naan la da ngay doon góor jigéen doog a dugg ci réew mi yow kay xanaa mën ngaa dem ci am réew daal ni damaa doon góor jigéen ñun ma doo doon góor jigéen moo tax ma ñëw fii laqatu fii ci États-Unis te bu boobaa ñoom dañuy def seen investigation États-Unis am nañu FBI am CIA FBI mooy lijjanti lépp lu nekk ci biir réew mi CIA mooy lijjanti lépp loo xam international la su boobaa yow boo leen waxee ne dama nekk góor jigéen ma tax ñu xatal ma Sénégal tax ma ñëw fi ñoom dofuñ dañuy dem gëstu bu dee xaraf bi sax jong bi sax boo ko waxee tey jigéen am na ñu lay booyal ñoo xam ñooy saytu xool ba xam dëgg la wala lu dëgg bu dee affaire góor jigéen bi tamit am nañ seen investigation ñuy def yoo xam ne dinañ xam ndax lii lu wér la wala lu wérul la wala lu dëgg wala du dëgg dara amut ci wax ji man jokkoo naa ay kilifa yi nekk kër suñu Muntaxa waxtaan ci ñoom leeral leen ni dara amu ci bañ ni ñoom bañ ko déggee sax lañ xam ni maanaam wax ji yenuwul maanaa waaye lu mel ni ëpp na di wax ci kanam kilifa vraiment kilifa gu toll ni suñu Muntaxa amoo lu wax ci kanam lu di wax loo xam ne amul ngir bëgg rek xëy na ndimbal wala bëggee ndimbal suñu Muntaxa mën na dimbal waaye nag wax yi di tuumaal am réew ak di tuumaal ay nit yéen da ngeen di tuumaal sax ña fa nekk ñun ña fa nekk ngeen di njëkk a tuumaal sax ndax loolu bu fa amoon tey ñun ñi yor diine ji foofa ñoo njëkk a taxaw lijjanti ko vraiment waaye nag wax joo xam te ni dara amu ci nga tax tuumal ko aw askan tuumal ko aw réew am réew waaw dafa ëpp ak ñi nga xam te ni dem nañ ba nekk fa réew ma tey nga xam te ni yéen da ngeen di saxal wax jooju day saxal ne kon ña fa nekk kon ñoom dañoo d'accord génn ci diine mbaañ d'accord nekk ay góor jigéen moo tax ñu bàyyi leen ñu jàll kon
loolu dafa ñaaw ndax ñooñu bu ko seeni mbokk déggee nekk Sénégal sax xanaa nañ jaaxle seen bopp. am na ñoo xam tey bu ñu ko déggoon seen ngor mayu leen sañu dogaan Amérique dañuy daal ñibbisi waat ndax bañ ku leen woowee góor jigéen wala ku leen woowee ab yéefar kon wax la joo xam te ni dara amu ci kon salaamaaleykum wa rahmatullah